def ay précision. xam naa lii mat a leeral rek. mooy ñi ma jiitu ñëpp ci seen waxee day mel ne Ousmane Sonko dafa waxoon de manière radicale que le député yi waruñu am fa loolu nekk loo xamante ne demewul noonu ndax ni ma ko waxoon bi may tàmbali rek maanaam wax ju yëkkati rek da ngay xool ci ban contexte lañ ko waxoon ndax soo ko déplacé ci contexte am rek maanaam wax ci day vidé de son sens jamono boobu nga xamante ne député yi bu leen neexee ñu liggéey bu leen neex duñ liggéey la waxoon ne jox leen oto mën naa ñàkk wala buñ leen koy jox ñoom nañ participer dañ ko souverté à 70%. bi ñu nekkee ci travaux de commission yi damaa daje ak benn ministre moo xam ne man marathon budgétaire bi maa ngi koy assisté depuis 2009 waaye assiduité bi ma gis ak interactivité bi ma gis ci diggante député yi ak ministres yi fi ñëw mosuma koo gis ba nga xamante ne commencé naa ko fekk ba léegi loolu di tekki qualité député yi nga xamante ne moom la Sénégal am qualité député yi nga xamante ne maanaam ñoom la ñu am ak yitte jin am ci seen mission régalienne yi leen tax a jóg ñu mën koo matal ci anam ba nga xamante ne moo gën a rafet loolu di jox légitimité bu baax a baax le président de l'Assemblée nationale mu jëndal loolu dama bëgg ñëpp bàyyi ci xel Assemblée nationale outil de travail bu ñuy wax oto bu baax bu ko mati lu question de député bi moom lañ jëndal oto carte grise bi Assemblée nationale du Sénégal moo ci nekk ngay utiliser oto bi bu sa mandat jeexee nga bàyyi ko fa Sénégal continuer di ko moom jàpp naa ne lii moo am ci direction yi moo am présidence moo am fépp kon jàpp naa ne li ñu waroon a wax kay mooy ndax yoon win jaar ba oto yi mën a agsi ci ñi nga xamante ne ñoom lañ ko destiné ndax yoon woowu jaadu na wala jaaduwul waaye bu fekkente ne continuel j'espère que kon xalaa ñu te ñoo dem publicité le temps ñuy yeggali kii bi nañu dem publicité nga xam ni Malick patron de l'émission mi ngi ma doon vrai patron parce que sànq yaa ngi doon wax mais je pense que c'est lui le vrai patron mi ngi ma doon dey ñu dem ci page commerciale bi nga xam ni dinañ mën dellu si wala juste le temps de remettre waaw mu yeggali nee nañ xaj na ci kon alors c'est bon Pape Maguette Diakhaté luxus na ko kon honorable continuer jërëjëf après ñu dem mooy jël si waat rek di wax ne oto boobu nga xamante ne moo waral coow li du oto boo xamante ne Omar Bamba Diop moo koy moom bu candidat bu mandaam jeexee da ko yóbbaale déedéet ëllëg ci si biir beneen député bu fi man di nekk oto boobee moom moo koy moom di wéy liggéey ba nga xamante ne moo ci war mu di ko def kon jàpp naa ne mise sur la qualité loolu ci génie wu gestion la bokk ndax ñi nga xamante ne dañoo jëloon ci seen xaalis jëndoon ay oto am na ci ñoo xam ne changé nañ ñaari yoon oto ci diggante bi président assemblée nationale bi mu ciy waxtaan am na député yoo xamante ni seeti na leen tey jii nga mën a wax koo xamante ne par exemple ku mel ne Banta Wage ku mel ne Adama Tandjikora di jógee fu mel ne Kédougou di ñëw di def si liggéeyam kooku jàpp naa ne su fekkente ne dañoo jàpp ne xereñ ci gestion moo jëndal ko oto 20 millions bu ko dawalee ci marécage yi ñaari yoon ñetti yoon bay parce que ñoom bu ñuy dem campagne sax am na zone yoo xam ne bu ñu fa àggee dañ daan ku amul kat taxawal wala nga ñëw yokk problème kon jàpp naa ne débat bi nippul ci oto bi ak prix bi waaye débat bi fi mu war a nekk mooy oto bi kan moo ko moom Sénégal moo ko moom oto bi lan lay jëriñ permettre député bi mu remplir sa mission pleinement liggéey ba mën a représenter le peuple sénégalais ak lépp lu mu laaj ci déplacement mu mën a am outil boo ko defal ci lu dul muy am problème yi nga xamante ne moom la ñuy rencontrer ci fànn boobu loolu nag war ñoo yóbbu ci ñu xalaat kon ban odyssée lañ jaar ban odyssée de transparence ci le président de l'Assemblée nationale jaar ngir ñu mën a am acquisition oto yooyu wax naa leen léegi ci ak njëlbéen cellule de passation des marchés mu nekk une première ci li nga xamante ne mooy histoire parlementaire du Sénégal ànd ak félicitation de l'ARCOP création commission des marchés création mission de réception validation du dossier d'appel par la DCMP validation de la liste des fournisseurs par la DCMP consultation des fournisseurs soumission des offres ouverture des piliers avec la présence d'experts internes maanaam àgg nañ ci am nañ sax délégation boo xam ne dañ leen ba ci concessionnaire bi pour xool li ñu war a livrer Sénégal te Sénégal war koo moom ci ban condition la nekk parce que du jënd bi du jënd rek waaye booy jënd loo xamante ne moomu ko am réew ko moom war nga leen a jëndal loo xamante ne bis buñ ko gisee dina ne ñi nga xamante ne tëbuñu ak ay préjugés dinañ xam ne lii jar na ko suñu demee ba oto yooyu ñëw même délégation bi dina demaat ànd ak l'agent judiciaire de l'État ñu xool ba xam li nga xamante ne moom la ñu commandé woon loolu lañ livré Sénégal
jàpp naa ne lii lu leer a leer la loo xamante ne su fekkonte ne oto bi El Malick moo koy moom tey wala boog ñu ne oto bi diw moo koy moom comme neex nga ne dafa nekk ci jouissance waaye oto boo xamante ne député bi moo koy utiliser le temps de son mandat su mandat bi jeexee Sénégal mooy moom oto bi jàpp naa ne loolu moo am ci direction yëpp loolu moo am présidence loolu moo am fépp képp koo xamante ne dindi nga ci soxal parloo ak discours politique ak manipulation xam nga ni lii jaadu na député sénégalais bi am ko rawatina député yii ma gis nga xamante ne man mi nekk ñoom par exemple su ma jëlee tey le cas de notre collègue Awa Seck boo xam ne dafa am handicap saa yuy jóge Touba di ñëw day luy oto bu ñëwee diir bu mu fii dafay nekk ak oto boobu mu doon ay frais yoo xamante ne mi ngi tegu ci kawam te décembre ba léegi indemnité de déplacement indemnité de transport joxuñu ko benn député jàpp naa ne loolu képp koo xam ne waxtu war nga koo bàyyi xel ku mel ne suñu mbokk Alamine mi nga xamante ne sama borom dafa muur ay bëtam muy déplacé wu ci anam yi gën a jafe jàpp naa ne fexe ba wutal ko oto bu tëppoo ak liggéeyam jàpp naa ne loolu képp koo xam ne dindi nga ci sa mbir manipulation ak politique xam nga ne loolu lu rafet la noonu nga ko mën a waxee ci boolem ñi nga xam ne ñooy rallier l'Assemblée nationale di jóge ci département yi nekk Sénégal te ñoom ñëpp du yoon yi fépp la baaxee du géographie bi yëpp la favoriser am na ñoo xamante ne boo demee tey ji ci département Kidira mais ñooñu ils subissent leur géographie ci problème de déplacement kon jàpp naa ne wutal leen oto boo xamante ne moo tëppoo ak seen mission ci ñi nga xamante ne ñoo doon réclamer assemblée de rupture jàpp naa ne ñoom ils doivent applaudir mu ñëwaat ci ki nga xamante ne le doyen Cheikh Omar Sy maa ngi lay rassurer ci li nga wax ci impôts yi député yi ñoo ngi koy fay c'est 27 bi 67 francs ci seen impôt sur le revenu impôt sur le revenu loolu lañ doon fay ginnaaw bi Sonko assemblée ñi fi nekkoon voilà loolu moo fi nekkoon depuis 2012 assemblée nationale du Sénégal ci budget bi ngeen waxante ne moom la yokk épongé na lépp loo xam ne dettu assemblée nationale de 2021 à 2024 pour li nga doon wax léegi ci maanaam la préférence nationale ci acquisition oto yooyu ñi nga lim li tax mënuñu woon a dañoo amut licence su maintenance su Toyota loolu mooy te pour votre information incha allah bu demee ba oto yi ñëw da ngeen xam ne un national moo ko un sénégalais moo gagné marché bi ndax ñun ak discours bi nga xam ne moom lañu tenir sénégalais ci préférence nationale mënuñoo jël lu toll noonu di ko jox ab jàmbur te ku dëkk ci réew mi war ko mën a gagné li nga xamante ne it dameel ñëw na ci dameel nag damaa ragal ne da nga maa déglu wut bu baax ndax su ma la dégloo yow day mel ne maanaam parti Pastef ak groupe parlementaire am ak assemblée nationale da doon joxe ay xarit tabaski loolu allégation yu mel noonu moom lan la député Guy Marius Sagna def ma ne loolu amul wan la fii ay téléphone ci sama preuve su leen neexee ma envoyé ko seen régie ngeen def ko mu leer ay employé la yoo xam ne ñun ñoo ko jël ci salaire yi ñu assemblée nationale amel man jël naa ci Korité gi 200 000 maa ngi koy fay tabaski jël naa 300 000 maa ngi koy fay foofu ma di fi wax ne ak sama frère bii Badara Gadiaga mi naan dañoo nekk ci jouissance ak ndaataata lax député bu nekk ci jouissance ak ndaataata lax du soxla ñu koy lebal mu jënd xarum tabaski député yi li ñu amagus néew dañoo ko bokk ak seen base bokk ak seen i bokk ngir ñu ànd ñun ñëpp war a takk suñu ndigg ngir fi ñuy dig de fa la ñuy yóbbu Sénégalais yi fa la ñuy yóbbu réew mi ñu mën ko faa yóbbu waaye ku am mbéj ji jal comme ni ñu koy waxee ku nekk ci jouissance nga xamante ne bi ñuy jëlee réew mi sax le président Ousmane Sonko da doon tere ñu wax parti au pouvoir parce que loolu daf ñuy joxoñ ci jouissance di wax den wax parti de gouvernement jàpp naa ne parti boobu du ñoom ñooy ndaataata lax du parti boobu du ñoom ñoo nekk ci jouissance li nga xamante ne it moom laay leeral foofu mooy boo defee choix muy le choix qu'il faut choix bi nga xamante ne xëy na ci dans le court terme mënees na laa critiquer mais buñ demee ci long terme ñëpp dinañ xam ne yaa am dëgg parce que da ngaa miser sur la qualité su la neexee nga ne j'assume loolu mooy baat bi le président El Malick wax ku mu neex nag ci terrain politique lañ nekk ku mu neex nga mën koo travestir firee ko nu mu la soobee waaye li muy tekki mooy def naa choix bu baax waaye buñ demee ca kanam di ngeen xam ne def naa choix bu baax. am naa benn question. boobu baal ma daaneel ci biir baal ma daaneel. am na ku tudd Samba Faye moom tamit ndeysaan ci manipulation dem na ci wàllu jiw bi nee na le 25 juin lañ waxoon ne bala ñu àgg jiw yi dina la ci réew mi tey jii ci suba rek maa ngi xam ay bërëb yoo xamante ne ci réew mi jot nañu seen jiw waaye li ma xamee da ngay manipuler mooy bi nga nee xol li jiw rek laa xam ne da ngay manipuler ndax jiw yi moom buy àgg ci béykat bi
maanaam sa day prêt pour ñu yóbbu ko ci tool yi waaye doonut loo xamante ne dañ koy xolli ki nga xamante ne mooy buuba ñëw ko ci lu am solo mooy oto yooyu maanaam ak acquisition bi nekk lu ñu encadré loolu le président El Malick daf cee xalaat ci wàllu maintenance bi nga xamante ne contrat de maintenance bi concessionnaire bi moom moo koy porté mais en même temps même concessionnaire boobu dafa am licence Toyota nga xamante ne dafa habilité à scruter à dépanner les voitures Toyota kon jàpp naa ne li ngay wax mooy dépense bi nga xamante ne moom lañ jàpp nañ Sénégalais yi dépense boobu encadré nañ ko liy tax mu mën a jëriñ Sénégalais yi te du leen mais honorable kii bi ni mu tudd moom la man en fait man li may wax suñu wax donc oto yi tamit nga baal ma tànn nañ ko apparemment le look Toyota foofu laa doon laaj dama ne man moom laa doon laaj mu wax que ni en fait donc kii jaay oto yi moom moo koy entretenir moo koy assuré waaw parce que bon xam nga rek ci lu gàtt xam nga quand même yàlla def na ni Ndakaaru lañ dëkk waaw xam nga quelques endroits yuy jaay oto wala ñu mën a dékku benn flux 170 truc bu fekkee ni Serigne Mboup génn na ci Mbaye Gueye génn na ci waaw CFAO génn na ci Sénégalais de l'automobile génn na ci li ma la wax non li ma la wax mooy voiture yi nga xamante ne moom lañ ciblé bëgg ko jënd ngir qualité ay Toyota la ñii nga wax amuñu licence pour mën a amuñu licence Toyota pour maintenir les produits Toyota. mais même CFAO même lii mooy problème. non question ci moom non xaaral parce que xam nga wax ji téye ma même daaneel parce que dama la poser question mais question bi ma tan war a nga jégal ma kii bi daal convaincre la non parce que non dafa leeral ci sama xel parce que xam nga bu ma ne dama lima ñeenti ñi ma bëgg a laajte ndax ñeenti ñi ñëpp bokkuñu ci ñi nga xam ne bokk non ñooñu loolu doyen si mi leen cité wax na dañ leen a génne ci acquisition bi moom ngay laaj loolu non man li ma mën a ci say wax li ma mën a gaara non ci say wax mooy am na ay nationaux yoo xamante ne ñoom lañ tànn waaw pour ñu dem jëndal Sénégalais ay oto waaye am na ca critère boo xamante ne éliminé nañu bari ca ñooñee mooy oto yi ñuy jënd nga am licence su usine ba koy defar ngir entre maintenance ba mën a doon lu ñëw ndax oto yu ñu utiliser la di dem ci profondeur yi Sénégal yi soxla nañ di am pièces de rechange yoo xamante ne day nekk à la disposition de la voiture waaye soxla ay experts yoo xam dañuy maîtriser technologie bi nga xamante ne moo nekk ci oto boobee loolu laa ne la bis bu ñu demee. mais ñooñu nag bis bu ñu demee kan mooy concessionnaire bu ñu demee ba concessionnaire bi fay li ngeen xam ne Sénégal la comme ñii ngeen lim mais en même temps am na lu ñuy amut parce que nag dama bëgg ngeen xam ne marché la boo xamante ne ARTOP mooy ki ko supervisé su fekkonte ne maanaam ragalante ginnaaw wala gré à gré wala jox ko ku la neex da cee am kon monsieur le président de l'Assemblée nationale du ci am ci acquisition marché boobu li nga xamante ne mooy les ni ñu koy waxee di les félicitations de l'ARTOP kon jàpp naa ne li des ci débat bi ginnaaw bi nga xam ne opportunité oto yi am na ginnaaw bi nga xamante ne jënd nañ ko ci prix boo xamante ne par rapport ak lim naroon a coûter Sénégalais yi parce que su fekkoonte ne Sénégalais bi dañoo continuer député bi dañoo continuer di ko jox 900 000 par mois dina àgg 54 millions bu législature bi jeexee jàpp naa ne oto yi yës na loolu waaye du doon oto yoo xamante ne moom moo koy moom oto lay doon yoo xamante ne da ko fi bàyyi ëllëg ki si biir ku ko remplace jël ko di liggéeyal Sénégal. léegi am naa beneen question. bismillah non question oto. xam nga tey jii nii 4x4 prix oto. c'est une chose. Carburant auto c'est autre chose. Et le carburant et les chevaux déterminent un peu le coût, à la limite le prix de la voiture. Tout a été pensé. waaw mais non moom laa wax ne xam nga tey jii xam nga tey bu ñu nee 4x4. Toyota. La première question. mooy oto ba diesel lay nekk wala essence. C'est important, c'est une question. ci information yi ma am. waaw diesel lay nekk. oto yëpp diesel lay mu. diesel waaw parce que moom précision rek. waaw ci diesel lay muy nekk. leeral parce que bu may dégg Cheikh Omar di wax. dafay mel ni c'est une première fois et c'est une exception. 2012 coow li amoon na fi. les voitures avaient coûté 30 millions.
ay lan la woon. ay Toyota la woon. ay Fortuner la woon. ay Fortuner la woon xam nga ay Prado la. xam nga ñun posé. ah non li ma expliqué dama koy laaj lan la ba modèle bi mooy des 5 yow day ruube boobu. Ils ont tranché pour le moins cher qui était les Fortuner. On a fait avec, hein, Fortuner, on a fait avec, mais ça dépend du intraiteur. Mais les mouillois, si vous gagnez concession, tu as service après-vente, il y a assuré. Assurance, il y a assuré, rien de nouveau. L'autre, il fait que mais il y a autre auto yi ñu bàyyi ñun depuis Wade ba léegi auto yi ñu fi bàyyi ci turu état bi dañu nekk man auto bi ma joxoon ba tey ci carte grise bi turu état bi dañu nekk mais est-ce que ma nga assemblée léegi xam nga ma nga assemblée ma ne Macky dafa décidé woon auto yooyu ni ñu ko bàyyi député je vais te dire xaaral toute la différence Wade bàyyi na fi auto yi pour député yi yéen boo leen defee seen auto bu ñu ko gisee di service public 5 ans yëpp day amortir xam nga yeen auto ñoo fa doon des les voitures de bureau de l'Assemblée nationale. Là, loolu laa la bëgg a leeral li ñu fi wax c'est pas nouveau. li fi bees mooy yéen da ngeen décider jël 50 millions yi. ci jamono bi ngeen nee ne dëkk bi dafa metti. yaa leen ko wax kenn waxuloo leen ko. dëkk bi dafa deuxième mois. mais ñu soxla non deuxième mois bi metti na. waaye soxla nañu mais Cheikh Omar. dégg nga yoo xamante ne moo expliqué ak mission yi ñu assigné nit ñi. ngir ñu mën a liggéey convenable. Cheikh Omar wala Cheikh Omar. yaa ngi wax mel ni député yi ñu ngi soog a commencé liggéey. yow nekkoo woon 12e législature. nekkoo woon kat. waaye nag Cheikh Omar déglu ma ak 13e législature yëpp. ma ne man nekkoon naa fa. nekkoon naa la léegi loo xamante ne ab ministre moo ma ko wax. mais ban ministre boo xam ne 2009 ba léegi. ma ngi assisté commission. marathon budgétaire. marathon budgétaire. tous les députés viennent. man loolu dama ko mos a. travaux de commission je même travaux de commission. tous les députés viennent parce que c'est l'occasion où ils voient le ministre pour en discuter. léegi li Badara wax moo am solo. quel a été le résultat de tout ce travail là. ba ngeen mérité yéen ngeen nee ne yéen exceptionnellement war ngeen am des voitures à 50 millions. ci fi nga xam ne Ousmane Sonko nee na ne dëkk bi dafa nekk en crise. assemblée am na marge de manœuvre auto à 50 millions. il faut toujours préciser que du auto yu ñu jëndal les députés maa auto Pastef waaye assemblée nationale lañ ko jëndal député yu fi mën di nekk ñoo koy utiliser ba nga rek auto yi yàqu. oui. man dafa am wax ji lu ma dégg honorable wax ko mu ni qualité. xam nga da ngeen a nekk ci nañuy amee auto yi. man dama gëm ni ñoom buñ sàmmoon seen kaddu ay auto du am man loolu laa gëm xam nga qualité la wax waa kii ni la damaa ñëw ci kër gi fekk matt mi tooy ba heure ba nga waroon a jot sa añ yow doo ko jot kooku promettre na la qualité yow waxu la sa qualité dinaa ko différer moom moo ni moom day defal boppam qualité moom El Malick Ndiaye bu mu lee taxaw bu dee j'assume yow ni ko interprété mooy parce que qualité la moom bi mu tiimee askan wi dañu leen dañoo ñëw matt mu tooy lañ fi fekk mooy dëkk bi dafa am ay problème ba matt mi dafa tooy heure bi ñu war a yàq yéen askan wi mënul nekk mais moom heure bi mu war a yàqal boppam yor na gaz bu muy tegee taal moom pour teg ci boppam moom loo xam ne dina ko jural qualité à l'heure qualité kay heure ba egsi ci la bokk moo tax ñoom ñu am fitu fëgg seen dënn ni j'assume danañ jënd oto yi 50 millions lii nag lañu ni digg yi daa waroo ak kàddu yi ndax digg yi waroo kàddu yi mooy suñu bëggee relancer économie réew mi nañu ko fekk foo xamante ni fi mu nekkoon budget bi ñu xaaj ko ñaar waa lii la El Malick la xoon waa lii man dogg ko dégg lii amul lii El Malick waxu ko économie bi ñoom bañ ñee dafa ndërmeelu ñoom bi ñu egsee dañ ne fañ yaakaaroon fa la ndërmeelu bi yam bu doon rez-de-chaussée nekkete moins 4 la nekk waaw man noo may waxee ni dépense su kër gi damaa yaakaaroon ni 1000 francs fi ne nekkete sax dañuy naxee téeméer a fi ne nga ñëw nga ni yow da ngay def ay dépense de prestige. dépense de prestige mooy damay jënd. ay loolu 50 millions dépense de prestige amu fii. comprendre nga. dépense de nécessité moo fi am. loolu nag
mooy qualité gi nga xam ni El Malick moom nee na ci qualité lay dox askan wi yéen dox leen ci matt mu tooy mi yéen Sénégal yéen a moom matt mu tooy mi. dañoo jël El Malick ak ay nitam ñoo moom qualité. jël CEC ak HCCT mu bot budget bi ñu tas. waaw kay oto yi tey. fekk na Ousmane Sonko nii ñu woon. même loolu su fekkoon te loolu fekk na Ousmane Sonko ni ñu woon. dugal ko fekk fekk na Ousmane Sonko ni ñu woon. agence yi day am yu bëri dañ koy supprimer balaa fin juin ñi ngi tay le 20 de 10 jours a ci des. ni ñu woon agence yu bëri dañ koy boole cumuler ko balaa fin juin ñi ngi tay le 20 juin. DGE nee nañ seen salaire kenn ci ñoom bokk jege na 7 millions un peu moins de 7 millions. président ba nee na amul marge de manœuvre. président assemblée ba nee na qualité moom. 50 millions la ñu ay député. loolu lii nag su ko waxee. lii nag damay am obligation arrêté ko parce que loolu mu wax noonu man xam naa DG boo xamante ne bi mu ñëwee direction ba mu nekkoon fekk na fa presque salaire buy frôler 30 de millions. boo xamante ne le président Macky Sall xaritam la ko joxoon il a divisé le salaire par 3 est-ce que xam nga lan moo tax kii wax ne maanaam salaire bi ma am du ma ko laal responsabilité politique yi mu am moom kii amu ko moo tax kële mën ko wàññi kii responsabilité politique yi mu am te incha allahu taala fas yéene wut a laal ci kees gi fas yéene wut a sàcc moo tax li ko yoon nattal mu fekk ko fi. léegi dina ko utiliser ngir mën koo ñëwalee liggéey bi mu yor. léegi sama xarit bi saa yu ma dogee damay bàyyi mu wax ba pare mu dugg. léegi donc boo gisee mbéy mi am na solo boo gisee mbéy mi mooy sa tur moo tax am na solo sa tur am na solo. mu jox ñoom ñëpp ñu ngi laajaat askan wi matt mu tooy mi daal nan xam ni El Malick at mu tooy mi kon pour yéen la askanu Sénégal mais maanaam matt mu waw mi nu war a taale qualité comme bariwul pour ñoom la 50 millions. waaw lii leen. Damel yaa ngi doon laajaat parole mais bëggoon naa dem publicité tamit. vraiment ni ko lagale matt mu tooy wala leen dugg dëkk. waaw ma yàgg Damel. mais Damel très rapidement. foofu amul allégation. bi may wax xaw tabaski bi. du assemblée bi. mais c'est tout simplement dans la pratique politique au Sénégal on efface tout ça. loolu laa bëggoon mu leer. loolu laa mais am na benn question parce que en fait comme dañuy wax ci affaire oto yi. man yu may tracassé quoi parce que par exemple boo jëlee Sénégal nga jël marque boobu xam moom tey moom xam naa ne publicité war na jaar service commercial. Toyota. Toyota dafa am ñu leen représenté Sénégal. quand tu es représentant exclusif dans un pays d'une marque de voiture ñu indi ci 170. te yow indiwoo ko loolu amul question amul kii bu dee non nga foofu moom kan moo gagné marché. waaw non le moment venu incha allah sénégalais dinañ ko. déedéet ko war a xam yow député nga. non yow tey en terme de transparence ak di jubal di sénégalais team la en tant que député soxla rek. non en tant que député. su fekkente ne jox na ma avalam ne ma marché bii salué naa ko. waaye man commission comptabilité et contrôle amul Badara kii yoo ko wax de amul Badara waaye léegi nag boo gisee ñu soxla discipline de groupe lii boo gisee ñu soxla discipline de groupe yi ça a été discuté en même temps mais kii dina leen sa parlementaire bien wala du parlementaire kon kii ne leen soso deuxième trimestre bi kon kii may nous sommes toujours dans les délais kon kii nous sommes toujours dans les délais li ngay bëgg nii def nii en mal avec un collègue non def nii rapport trimestriel non c'est que dama ne pour ma bëgg commencer li ma waxoon ci après la boobu laay indiwaat rapport trimestriel communication bi nga xamante ne moom la Guy Marius Sagna def am na erreur yu ci nekk yoo xamante ne indi naa ay preuves yu fekk rapport trimestriel loolu honorable rapport trimestriel bi njëkk am sama question génn au mois d'avril bi ñu nous sommes toujours dans les délais quoi mais non nous sommes toujours dans les délais fin 2024 bu dernier bi pour 2024 nee na génnul 2024 ñun ñu la xawoon ci 2024 ñun ñoo ko ci war def rapport mais yow foo ngeen 6 mois. dernier rapport non li tàmbalee décembre 2025 non rapport trimestriel li wax ci liggéey dafa wax dafa leer rapport trimestriel fin bu mujj bi pour 2024 ak bu njëkk bi pour 2025 ñun ñi ngi mois de juin
2025 ñu ngi 6e mois naka gañu ma ñu ngi 6e mois ñu ngi 6e mois dafa mën ko gi la ko laaj sa collègue la ko laaj sa collègue ci wuru mo nga wone groupe bi luxe kabishi gamma mo ko après nga nekkal mais man sama question bi ba léegi honorable Samba Faye jeexale remplacer le mot luxe par le mot non man sama question bi luxe la non parce que madame ngir yàlla fii man bëgg wax ak kii waaw mais non man dafa am question bu may tracassé mooy ñu am ñaari nit yu nekk si ay sénégalais kenn ki jege nguur gi trop muy Serigne Mboup waaw looy dëgg waaw ak Mbaye Gueye EMG def sorti